ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu tracé yoonu mbégte ci képp koo xam ne fas yéene ngaa jaar si njub googu mu leeral dund bi képp koo xam ne da nga bëgg jàpp si diine te ragal yàlla di ko seedeel ne moom dong mooy buur bi yaayoo jaam waaye di seegi ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yàlla julli si moom ak sahabaam. ginnaaw loolu yéen mbokk yi ginnaaw ba ma dénkee sama bopp dénk leen ragal yàlla ak topp yàlla nañu xam ne fan yi ñuy dugg ñi ngi nekk ci fin d'année bi. kon fin d'année bi nag li koy jiitu mooy ñuy tuddee 25 décembre guddi 24-25 muy ñuy wax ni guddi yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam la waaye mu nekk fin d'année yaakaar naa ne ci administration bépp année bilan la mooy nga xoolaat yow la nga defoon lan la jéem a réviser waat sa bopp mais li malheur mooy ne xale yi jigéen ñi ak xale yu góor ñi ak ñi nga xam ne seen xel dafa gàtt bàyyi ñu xel yàlla occasion la pour ñoom ñu féeteerlu ci yàlla wan ka ne yow au lieu lañ defoon ci ay bàkkaar baal ñu mais ñu koy wan ne ñun dañuy continuer fin d'année bi sax ñu ngi koy jeexee ci mooy la yow. loolu nag li si doy waar mooy waajur yi góor ak jigéen ñëpp dañ koy bàyyi kenn du wax amaana sax ñu dimbali leen jënd leen ay yére bu ñu passé 24 ak 31 ci loolu nag bu ñu ko defee dañuy participer ci bàkkaar boobu ndax dañu noppi ci loo xam ne moo nañ ko empêcher pour lan ñu koy def dañu bëgg a bégloo seeni doom la ñuy wax waaye merloo yàlla wala ñuy bëgg nuroo ñi nga xam ne ñoom seen diine xëy na permettre leen ko te yoon tamit dafa wax ne képp kuy nuru aw nit yàgg ñoom yéen yi bokk àtte te aada boobu dafa nekk aada boo xam ne colonialiste yi ñoo ko bàyyi loon Sénégal maam yi xamuñu ko woon ba ñuy dem la ñuy bàyyil ay jikko yoo xam ne yu bon jëmbal ko ci ñun ba ñu xëy def ko suñu aada ñun te ñépp xam nañ ne feet ka ci façon bi ñu koy feetoo ñoom nekkul loo xam ne dina dajeeg ngërëmal yàlla ak ab yonentaam wala ngërëmal waajur yeeg mag ñu baax ñëpp ñi nga xam ne dañu sonnoon lool jiyaar dem kaso ñi ñu rey leen pour lan pour colonialiste yi bañ a bàyyi benn empreinte ci société bi fexe tey bu ñu amee identité islamique bay wax 99% wala 90 lépp coono yi mag ñooñu la woon te pour colonialiste yi bañ fi bàyyi benn empreinte yaakaar naa ne li gi Seydina Isa def umpul kenn jamono bi nga xam ne dañuy wax ne soo musaa sol casque boo xam ne comme tubaab yi wala ngay wateef boo xam ne da ngay ñëw tubaab yi boo ñëwee da lay wat nel pour lan pour gars yi bañ a bàyyi seen benn identité fii nekkul ne mbaxane bi dafa aram de mais comme que da nga fan ñoom bay ñuroog ñoom moo taxoon mu leen ko doon tere kon ana responsable yi ana parents yi yéen ñi nga xam ne yàlla yonte yi moo wax ci xadisam ne leen kenn ku si yéen ab sàmm la te li ngay sàmm ëllëg di nga taxaw ci kanam yàlla malaati la loo ci def kon yéen lan ngeen di tontu bis bi nga xamee ne seeni doom dañ leen di taxawal ci kanam yàlla ne non yàlla kii bu mu dem àjjana bàyyi ma bu mu nekk wu tax bu mu nekk ndax kii moo nekkoon sama waajur musul sonn ci sama topp yàlla ak ab yonentam musumaa tere su may def lu neexul yàlla ak ab yonentam mais dañoo bàyyi woon rek comme ay bàyyi ma ñuy def lu ñu neex ci lu bon ñu bon kon nag yàlla jëlal suñu àq ci moom bis boobu kenn du rus kenn moom tax yàlla ci alxuraan ne bis la boo xam ne nit ki dafay daw frère bi mu gënoon a bëgg daw yaayam daw baayam daw soxnaam si nga xam ne moom la bëggoon lool daw doomam yépp ndax lan kenn ku ne am nga dossier boo xam ne moom moo la doy kon jaamu yaay ni ragal yàlla tuub delluwaat ci moom bàyyi xel bis boobu yi war a ñëw suñu kanam ñu xam ne 25 décembre dafa bokk ci fan yi mujj ci atu administration bi kon li war moo ñu jëm kaa jeexal ci jéggalu yàlla day mel ne ku ñu doon audité fekk defoon nga ay erreur ci sa li nga doon gérer sa gestion ñu ne auditeurs yaa ngi ñëw yaakaar naa ne doo ñëw la la dese ci année boobu
ngay gën a yàq gi gën a def lu bon di nga jéem a def lu baax. kon ñëpp ay jaam la, ñun ñëpp dañuy juum, dañuy tooñ yàlla. li ci des mooy at bi dafa war dem pour seede ñu, moo tax li gën a wóor ñu jëm kaa passé ci lu baax ndax yàlla man ñu baal. moo tax yonent bi ne ittaqillaaha haysumaa kunta, mu ne ragalal yàlla foo maa nekk. loo def ci lu bon nga defaat ci lu baax ndax man kaa effacé. kon yéen jeunesse bi ñu leen di oo ngeen delluwaat jàpp ci seen jàngalee diine ndax ngeen mën a am texe ci àddina, ëllëg ngeen dugg àjjana ci ndigalal yàlla. te suñu réew fi mu toll xalaat naa ne lim gën a soxla mooy ay ñaan nag yàlla ngay ñaan yàllay maye. kon nag di ko merloo ba boo ko ñaanee du la wuyu, loolu amul solo. soxal nañ réew mi xool yi gën a tàppe. kon yàlla boo ñu bàyyi suñu bopp, yàlla nga téye suñu loxo yóbbu ci la xam ne moom gërëm ci àddina àllaxira. ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu jubal ci yoonu jub, di julli ci yonte bi, di ko seedeel ne moom rek mooy yoo jaamu, di seedeel seen Muhammad jaamum la. kon jaamu yàlla yi nañu sonn jéem a jikkowoo jukkay lislaam, jéem a jukkay islaam, ñu jéem a respecté aada yi nga xam ne moom suñu diine yi digaloon, ñu jéem a teg à côté aada yi nga xam ne dafa ñëw gane ci société bi te buñ ko toppee dañuy indi ci ay texee bi. islam diine bu maandu la, diine boo xam ne daf lay digal ngay def lu rafet ci say jigañaale, mu lay digal ngay julli, di woor, natt asaka, di def lu baax, di dimbali jirim yi. mu digal la ngay respecté say rendez-vous, di motal say kóllëre. xamal ne nag fin d'année bi waxtu la boo xam ne waxtu audit la. nit ki dafa war a waxtaan ak boppam, ndaxte nit ñi lu ñu la tagg yow yaa gën a xam sa bopp, yaa gën a xam yaay kan. kon xoolaatal sa bopp, sa diggante sa borom at mi passé, nga réviser waat sa bopp ne lan laa fi defoon loo xam ne malaaka yi bind nañ ko te neexul yàlla, ndax dama toppoon sama bànneex. muy lu ndaw muy lu mag, nga xool sa diggante ak nit ñi nga xam ne xëy na tooñ nga leen te defoo ci attention, moo xam da nga yàq seen der, wala da nga leen ne jëw, wala da nga yàq seen alal. nga xoolal sa diggante ak environnement bi ak sa réew, ban jalkati nga def ci loo xam ne société bépp nga tooñ. ci loolu nag ci la jullit di xoolee di tàggoo at mi, ndaxte at mi buy dem dafay nekk benn témoin à charge wala à décharge. da lay témoin loo xam ne ëllëg da lay yóbbu àjjana, wala témoignage boo xam ne ëllëg da lay dugal sawara. kon nooy def da nga jéggalu yàlla mi nga xam ne li nga def ci ay erreur yu kenn xamul moo la suturaal ba kenn xamu ko yàgg moom. kon nag yaakaar naa ne nga war nga sant yàlla ci loolu, kon waroo kaa joxe ci ay mooy. na nga fexe kon yow malaaka yi nekk say ndijoor ak sa càmm mi di bind, fexeel ba liñ lay mujjee bindal ci at mi muy lu baax loo def, ay sikkar, ay saraxe. waaye lam lay njëkk a bindal buy pilier dossier bi mu nekk lu bon def, yaakaar naa loolu ku am xel doo ko def. muy nga moytu lépp loo xam ne rek dafay tax da lay indil ay coono ëllëg yawmal xiyaam. at yu bees bi nga xam ne moo war a ñëw nga jëm kaa tijjee, parce que at mi xam ngeen ne la mu dëxëñ ci ay surprise dafa bari, muy surprise yu neex muy yu naqari. am na ay balaa, am na ay musiba, am na ay mbégte. kon nag na nga fexe bi yàlla mi nga xam ne ci loo xam la ne moo koy séddee lu mu ko neexee, sooy tijjee at mi ku am xel mooy ne ko tijjee ci ay sikkar ak ay jaamu yàlla, ba yàlla dafay nekk ciy xéewal mu mën kaa jox ak ay jéggalu yàlla, man laa baal li nga xam ne moo jeexoon. moo tax Abu Saïd al-Xudri yi dafa wax ne nit ñi di ngeen dem ba topp yéen fàtte loolu lépp, topp sunna yi ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. lu ñu def ngeen def ko, bon 31 teg seen i beer ngeen teg ko, bu ñu feccee ngeen fecc. mu ne bu ñu demoon sax ba dugg ci am kan sax da ngeen leen say fekk. ñu ne ko ñooy wax ndax yahud nasaara, mu ne kan lay wax ku dul ñoom. kon yonent bi la mu waxoon agsi na. tey jii ñu ngi leen di roy ci seen i aada, ñu ngi leen di roy ci seen i feet, ba àgg sax si ñoom loo xam ne sax ñoom rus nañ faa àgg. te yàlla waxoon ñu ne képp koo xam ne da nga ma bàyyi sama islam def laneen lu woon li ma bëggoon, mu ne xamal ne kooku lu muy def man yàlla du ma ko accepté, te ëllëg dafay nekk ku perte. kon nañu ragal yàlla
delluwaat ci jàngale islam ñu bari ci guddi yi sikar lu ñu man ci sikar doyul istighfar luñ ci man doyul saatu annabi luñ ci man doyul si boobu nag comme yàlla def na bi nga xamee ne 31 kii 24 xëy na kenn mawul téye xale yi comme dëkk bi moom am na fi ay jeunes yoo xam ne ñi ngi jéem a contrecarrer yooyu di organiser organisation yoo xam ne dañ ciy téye xale yi pour ñu mën a jeexale at mi ci tudde yàlla ak di jàng alxuraan yaakaar naa ne kon dafay yey képp koo xam ne bëgg nga ngërëmal yàlla nga jéem leen a soutenir ci loo man encourager leen ci sa alal waaye li ëpp solo mooy sa teewaay encore ndaxte jëf jooju nga nekk loo xam ne yàlla na si kontaan bu baax a baax bu ñu wanee tey ña nekk yëngu nag fay def seen i baal teg seen i beer film bi ñëwaat fii jàkk ji fees del di wax laa ilaha illallah yaakaar na loolu yàlla kab yonentam den ci bëgg lool kon yàlla na yàlla jubal ba ñu jëfe suñu diine yàlla nañ yàlla dimbali ba bu ñuy rey mu reyuñ ci li nga xam ne moo ko neex allahumma isna dunina wa ibadallah inna yawmi bil adli wa ihsan wa ita'i zil qurba wa ya'lamu ya'zikum la'allakum tadhakkarun yaghfir lakum wa lisa'il muslimin